ñu tag ay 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 ngora woy woyu ngora manam woyu kasak parce que dafa nek lu ñu don ay atti atti at gis nga grab bi ngay gis ni wana am lu mat ñetti téméré at 3 siècles yo xamni mu ngi fi fi la majuine xam nga c'était en suzerain du Boussine fi mo nekkon fim don atteniti mais aussi en même temps ça bu ñu ñëwé bu bëgg défar albi dug ci albi pour préparer mbey mi fi la salti di joggé dem ci albi waxtan sen waxtan ñaan ci sen ciosan pour yalla may ñu jam may ko rew mi may itam sénégal yépp dox bu doy te fogg na ba légui ci suñu gox bi depuis bi ñu commencé di ko reporter ba légui je crois que dirom bénn at yépp ah yalla mo ngi rus ci sen wax ci taw bu ki bu naat to yaakaana ne at bi encore ñaanat nañ ko to yaakaana ne dal ah dina dem nonu parce que yag nañ diko ñaan parce que ñi fi nek ni ci ciosan ni ciosan gis nga fa bi ngay gis mu ngi am témé at ak fuk ak jiroom def na la guerre 39-45 way sa croix de guerre bok na ci salti ki yu mag yi mais itam xëy na lii la ñu organisation sociale bi la dafa am ki nga xam ne âge boo xam ne soo ko amee da ngay bàyyi ki nga xam ne moo gën a tuuti ci at nga fal ko mu dem ci al bi res wax nañu lu bëri nag wax dëgg yàlla mais ñaan nañu daal élection yi ñëw mu nekk élection yu ànd ak dal élection yu am jam des élections apaisées pour jam taw ci Sénégal yëpp loolu de yaakaar nañ daal wax dëgg ren moom am nañu yaakaar comme ci at yi passé taw bi dina bëri naat dina naat comme ni ko doon ñaane ci juróom-benni at yi liñ doon def daal def nañ ko gën koo dooleel sax mais wax nañu lu bëri nañu ñaan jam élection yi am ak jam dem ak jam ñu am xolu muñ xolu yirmande xolu solidarité pogante su ko defee rek jam dina nekk Sénégal partout.